mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar ki nga xam se ne moo di maître Ciré Clédor Ly nag moom àdduna ci li nga xamante ne moom moo di validé bin war a validé article 87 fële nga xam se moo di assemblée nationale muy soppite googu nag ki nga xam moo di maître Ciré Clédor Ly àdduna ci wax na daal te loolu daal jaaduwul ba tax na nag ñu war kaa soppi ba tax na nag ki nga xam moo di maître Ciré Clédor Ly daal loolu la posé wax ko na article 87 daal kenn waru kaa posté ndax daal ki nga xam moo di Macky Sall daal lim fi dese rek bariwul ay quelques mois rek moom moo ko fi dese ñu àdduwaat waxite député bi nga xam moo di Cheikh Abdou Bara Dolly moom nag loolu la wax tey nee na daal li nga xam se ne moom moo di article boobu daal kenn mënu ko modifier te ñun nag dunoon ko modifier ñun député yi muy waa taxu ñi nga xam se ne nag ñoom ñooy député yi ñi bokk ci li nga xam moo di coalition Abdoulaye Wade bi ñoom daal nee na daal loolu daal duñ ko masa rek voté ba tax na nag article boobu daal gëm naa daal député yi daal deen am seen ngortaal pour que bañ kaa soppi ginnaaw nag li nga xam mooy bi leen ki askan wi taxawee fa li nga xam moo di assemblée ndax ne Macky Sall li ko dese bari. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis